maa la ko doon wax démb. waaw. benn xale bu jigéen boo xam ne yàlla da ko bindee laago muy handicapé. bàyyi jiitle mu di père adoptif am. moo yegg ci kawam. Cheikh Anta Diop ñu ko wax. ñu déglu. bisimilah jox ñu. waaw man maa ngi tudd Mariama Sarr ñu gën maa xam ci Mariama Gueye fii si région de Thiès. kàcce nga dëkk fi. Ngent laa dëkk foofu sama yaay laa fekk si woon ndax ki muy sëyal du sam papa man sam papa dafa décédé. bi ma nekkee Jurbel noonu ñu commencé maa xatal. dafa doon say Jurbel. sëyu ma fa woon sama rakku yaay laa nekkaloon. mais dañu dem ba commencé maa xatal. lu tax ñu xatal la foofu. xamuma xëy na li ma liggéeyatul ak li ma amul ci lenn ci lu ma jàpp ndax li olof naan boo amul wéeru waaye da ngay neex a bëmax. te waay laago nga daal. te tamit waay laago laa yore njaboot gu sew gisuma daal ku ma mën a dimbale. mën naa ne daal ñoom hébergement ak lekk ak naan la ñu jàpp ni mooy ndimbal. fekk ne loolu rek du dimbal ndax Sénégal yaatu na foo dem dinañ la dëkkal dëkkoo la dundal la teg ci. waaye daal nit ñi nekkee man daal ma xaw a xat ci ñoom si laa jóg nag ne naa dem Thiès bi ma ñëwee Thiès nag nekk fi fekk fi sama yaay ak borom këram ak samay rak tamit ak samay doom. léegi ma fi nekkee nii comme que man tostan laay liggéeyal damay fay jàngale léeg-léeg liggéey bi dox. monitrice nga foofu. monitrice laa te liggéey bi ma arrêté léegi def na 3 ans ci ren ndax 2014 la woon maa ngi doon jàngalee Saalum. waaye comme que lu ma daan foraatu alphabétisation laay def lu ma foraatu léeguma koo lekk bàyyi sama yaay ak samay doom ak samay rak donte bu dee fukki dërëm sax bu ma ñëwee danaa jox fukki ya sama yaay fukki yi ma séddoo ko ak ñeneen ñi. léegi nag seet naa ba sam programme bi arrêté ba léegi jàppatuma si dara lu dul activité association handicapé bi ma nekk. di dem réunion ak ay ñëw. su ma demee lu ma for ci diggante bi su ma ñëwee séddoo kook ñoom ba ci formation bi ma mujjee def à Xombal def fa 4 jours si laa ñëw am sama rakk yaay bu fa yendu si woon ne ma yaa ngi nii waaye sa papa léegi la toogoon fii nee na carrément na nga génn këram yow ak say doom. di ma ko wax di ree ma jàppee ko ay caaxaan paa bi génn dem ñëw ne ma yow lan lañ la waxoon ma ne man de kenn waxuma dara laataa mooy jóg comme que handicapé laa te sama jóg yombul su ma takkee sama appareil bi dinaa mën a am tuuti effort waaye bu fekkee ma tekki ko du ma mën a dox sax bu baax ci diggante boobu nag bi ma waxee loolu mu ma jóg di takk ji sama appareil bi ci la ma dogaale simmi chemise ba mel ni kuy xeex ak ponkal. sa bàyyi jiitle la. man sama bàyyi jiitle la mel ni kuy xeex ak ponkal. ala soxnaam. soxnaam mu nga fa mooy sama yaay. sa yaay yëgoon na ko. sama yaay yëg na ko lépp ci kanamam la. waxul dara lu dul naan ma borom kër. baatam waaw lu tudd. waaye xanaa nit ki bu lay buma xaka bundu xataal dalay may tuuti temps xool ndax di nga dem wala doo dem. waaye ca na ma toogee noonu la dem jëli liifam futteeku téye ma di ma dóor quartier bi ñëpp ñëw mooy yuuxu kenn ñemewut a àtte ndax koo wax rek mu ne maag moom am nañ fu ñu jaar koo wax rek loolu la lay wax ba kenn ñemewut a àtte lu dul sama benn rakk yaay boo xamante ni Mauritanie la dëkk te supporté dóor yi mu ñëw ne ko waayoo bur rey kii nit genn wàll nit la daal di tëdd ci sama kaw mu téye ko moom tamit jël liif yi di ko dóor ba sama tànt bi ginnaawam gi yëpp daggatoo si la jóg nag song ko nangu liif gi bi mu nangoo liif gi amatul benn arme mu commencé di jël ay xeer di ma ko sànni loolu doy ko mu tëb rek dëgg sama loxo bi muy sama damm bii tey jii. moo tax ñu plâtre ko. hôpital régional def na 3 mois fi mooy lay wax nii saa yu ma demee tikke bi rajo bi ak plâtre bi ma sonn ci bay bëgg visite bu ma am lu mu ma jox ma passé ko ay taxi di dem di ñëw te avant lii lépp sax à l'âge de 15 ans la ma violé wu. famille bi dëgg ci seen tànk sama yaay ñaan divorce ñu naan ko waxi xale waaye comme que boobu xale laa xaw ma luy droit xaw ma fu may jaar ma bàyyi noonu ñoom ñëpp ñu wax def ay waxtaanu en famille daal di bay loolu lépp ma di ko dund ba ma sëy ba am ay doom paa bi xadaram mënu koo dindi ci man gis ma ak ku ko rey la yemale ba nii loolu lépp doyu ko nag ci la ma jàpp def ma nii dóor ma ba damm ma yóbbu ko nag ci yoon ba ma demee ñu tëye ko tëj nañ ko 1 mois ci kaso bi mu daal di génn. yaa ngi ci kër ga ba léegi. nekkuma ca kër ga sa jour boobu laa fi génn man ak samay doom. foo nekk léegi. léegi maa ngi ci Ngent ci même quartier bi mais sama tante bii doon ma àtte. kër doomam fa muy sëy fa laa nekk foofu nag xat na lool ci man samay famille yaay ñoom ñëpp dañ maa wan ginnaaw gisuma kenn ku ma dimbale. ndax sa handicap bi. ndax sama handicap